di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di wax mbooleem ku bokk ci Élite Patriote wala mbooleem ku war a bokk ci caravane Élite Patriote ñu ngi lay invité suba fii ci place Mor Parking di wax ne suba dañ cee bëgg a wàcc ay kaamil togg ay laax saraxe ko bu ko defee nag tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim wa jeexal ci alhamdulilahi rabil alamina kaamil yi nag dañ koy jàngal suñu waay dawli yi nga xam ne dañoo gëmoon projet bi ba suñu borom nattu leen ñu wuy ji te fekke woon projet bi yàlla na leen yàlla xaare àjjana loolu lañ ci jublu kon njool ñu ngi woo ñëpp waaw gars yi kon ñu ngi leen nuyu di leen ziar di wax ni suba rek incha allah fii si parking bi Élite Patriote Mor Parking nekk fii si Pont Foire pharmacie Nafisa ñu ngi woo ñëpp nag di ñaanal martyrs yi nga xam ni dañoo gëmoon projet bi ba Macky Sall rey leen waaw ñu leen di ñaanal suba fii dinañ togg ay laax wàcc fi ay kaamil yu bari daal ku fi mën a teew rek incha allah nga teew fi. waaw comme ni nga suñu kilifa yi waxee rek sama kilifa yi boog di mooy ni ñu ko waxee rek noonu la kon nag waajal leen suba incha allah rabbi fii nga xamante ne moom mooy si Pont Foire bi côté pharmacie Nafisa pharmacie bi mu ngi ne sama ginnaaw mu ngi leen di gis kon nag ñu ngi woo bépp patriote boo xamante ne war ngaa mën a ñëw bi pour ñu ñaanal suñu martyrs yi ñi nga xamante ne ñoo jotoon a dee ci projet bi buñ sañoon nag ñoom ñëpp ñu fekkee ko waaye gis nga li yàlla dogal kon nag suba ñu ngi leen jox rendez-vous incha allah rabbi fii di si Nord Foire si côté boo passé pont Sénégal Terre de Douce bi rek ñëw boo avancé tuuti rek di nga ko gis si parking bi incha allah. kon gars yi ñoo ko déggandoo képp koo xam ne patriote nga te war a mën a bokk ci bis bi ñi nga la ci woo suba incha allah très bonne heure ñun ñëpp patriote yi ku fi mën a ñëw nga ñëw fi fii ci Pont Foire bi place Mor Parking bi nga xam ne fi la Élite Patriote di déparé pour dugg ci réew mi campagne fi la ñuy ñaanale suñu waay jiitu waay dawlu yëpp fi lañ leen di ñaanale suba incha allahu rabbi loolu nag di wax na ko ñëpp def comme ni ko Élite Patriote defee bala ñoo départ ñu ñaanal ñi nga xam ne ay patriote lañ te jiitu juñu yàlla na leen yàlla xaare àjjana barke Seydina Muhammad gars yi Njaay Tuuba barke alxuraan di dëmb réew bi ba mokk nag rumbox dëkk yëpp tekkee sa ngaay ak cel ma xam mbaakool daaru muxti sangataak fépp la ñu dugg ndooyeen barkaak gis nga ko nii mi ngi nii yéen ñii dañoo déplacé wu léegi lañ déplacé wu léegi ah Macky du ñëw barke sëñ Bamba du ñëw Macky ju nag moom rek Élite Patriote ko nga mat Élite Patriote ak Macky Sall rek Macky Sall 5-0 lañ koy dóor waaw leen góor yéen a man yéen ëpp doole lii na Samba fi jaar billaahi wallaahi Sambaay champion xoolal lii cëm kenn du Élite Patriote nii lañ ko defee woon présidentielle ànd ak Élite Patriote membre Élite Patriote yëpp boole suñu buy ak suñu Dakar campagne ba Diomaye dem pare noonu la ñuy defaat ba président Ousmane Sonko xuuf pa Assemblée nationale 120 députés la ñuy wuti ñun suñ caravane bi 120 députés la ñuy wuti insha allahu rabbi kon nag ñi ngi woo suñu bokk influenceurs yi nga xam ne ñëpp ci caravane bi lañ bokkoon ñi ngi leen di waxaat ñu waaj takkaat seen i dàll te ñëwaat te xam ne tàmbalewaat nañ liggéey bi insha allahu rabbi ay ndafa doo ñëw waxoon naa la doo ñëw Ousmane Sonko comme jàggati dóor la ci suuf taxaw ci sa biir bi da ngay gedd réew mi yow da ngaa gedd réew mi yow ndax dootoo fi jaar ñëwal ah leader boo xay ne WhatsApp rek WhatsApp noo ci gagné assemblée nationale waaye ndax yow dootoo dugg ci réew mi dootoo fi dugg gars yi nag liggéey rek a ci des di wax département yi régions yi dëkkaan yi ak village yi tout bàyyi wuñu fenn gars yi jug leen wàcc ci terrain bi da ngeen xam ne heure bu baax bi sonné na fii nag ñun Dakar den fi jógee den dugg Fuuta den dugg fépp ngir wax ak sénégalais yi pour ñu xam ne assemblée nationale ku président Ousmane Sonko mérité wu ko majorité total majorité lépp lañ soxla insha allahu rabbi bëgguñu sax opposition bi di am ay 5 députés ki 10 députés man loolu yaakaar naa suñu défaite la ñun patriotes yi kon nag na leen focus ci le 17 bi ngeen doon woote naan focus jot na gisaguma nag kenn ku def lii Élite Patriote defagul wala ela da xëy na nag heure bi la ñuy xaar waaye ñun pare nañ gis naa nag sama baay Malick Gakou moom it def na ko ak ñeneen ñi ngi waaj kon nag waaw leen góor président Ousmane Sonko nag deuxième caravane bi nga xam ne boo jàllee moo ci topp xamal ne duñ la bàyyi affaire bi dinañ ànd ak yow ba jox la assemblée delluwaat ci seen i ruq toog insha allahu rabbi Macky Sall xuma foo ne waa yaa ngi yeex ñun tàmbali nañ de da ngaa ñëwagut di naan bàgg war na mbaam lépp looy bañ ñëw bu ko wutal bés kon nag Élite Patriote départ toobaa bu baax ànd ko président moo parti mam parti sëñ Bara Ndiaye Mara Niass Nouroula ànd ko influenceur yëpp kaay jël duñ seet maa ngi kaay Ousmane Sonko xool nga waa Élite Patriote départ nañ heure bu baax bi rek la ñuy xaar kaay xalaa ji Mara ñii Élite Patriote
Ndiaye Touba ngeen gis noonu muy wax waaw. maanaam ñun suñu combat jombalewuñ ko benn dëkk bépp dëkk boo xam ne président Ousmane Sonko bëriwul pour dem fa ñun pare nañ pour dem fa ngir mu am masque bi incha allah xoolal ci kaay li ñu teg ñi kenn tënk ko kenn tënk ko teere bi mooy sax président Ousmane Sonko doo see bàyyi kenn du unique patriote xoolal pare nañ kon bàyyi leen polémique beeg coow leen jërë liggéey rek a ci des da leen ne unique patriote ci biir ci la Mour Diagne ba doon bale fi dal yi defaraat nañ ko ba mu jeex criminal bi Mour Diagne ba dafa def la doon fexal yi da nga waajaat ñu ngi duggaat daal mos ak boor ñu xaar kaay premier arrivage bi nga xam ne maanaam fas nañ ko pare deuxième bi suba lañ koy eggal di ngeen gis lu ngeen mësul gis ak unique patriote incha allah